بالله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله واصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw ba ñu sante sunu boroom subhanahu wa ta'ala di julli ci sangu sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu di leen ziyaara di ñaan buur bi yàlla mu defal ñu jàmmi aduna ak yu àllaaxira defal ko képp ku julit di ñaan azza wa jalla jalla jalaaluhu mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefu jëf. mbokk yi ñu war a jël xadis Abdullah ibnu Abbas ngeen ànd ci ak seen mbokk Ceerno Sow ibnu Usmaan Demba rahimahullahu taala ci njàngaleb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. suñu xadisu tey bi def ñuy jàngal ci tabe nit ki suñuy ba tollu ci weeru koor lu mu tabe woon rek su yeboo mu yokk ko. an Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma qaal kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na awjada naas mu gën a tabe nit ñi ajwada naas mu gën a tabe nit ñi wa ajwadu ma yakunu fi ramadan waaye daan na gën a tar su nekkee ci weeru koor. hiina yalqaahu jibril jamono ji muy daje jibril alayhi salaam wa kaana jibrilu yalqaahu fi kulli laylatin min ramadan jibril nekkoon na daje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bépp guddi ci ramadan fa yudaarisuhu alquran mu koy jàngal alquran fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gëññaa ci yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu bil xayri min riihil mursalah moo gënoon a tabe ci yiw moo gënoon a tabe ci yiw ci ngelaw gu ñu yónni. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe la woon waaye daan na yokk ak tabeem ci biir ramadan ci biiru weeru koor saay bu doon daje jibril alayhi salaam mu ko doon jàngal alquran moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon mel ne kuy yëlëb lu mu am lépp loo xam ne laaj nañ ko da koy joxe luñ ko laajul sax da koy joxe. kon yow sak tabe na yokk ci weeru koor ba ci sa biir kër li nga doon joxe soo ko amee te mën ko soo ko mënee yokk nang ko yokk teraanga yi soo ko mënee yokk nang ko yokk ba tax na weeru koor bul xeeb mukk def lu baax bul xeeb mukk def njekk ba ci benn tàndarma bi ngay génne joxe ko
ki wooroon mu doge ci loolu yiw bu rëy a rëy bu bari bari moom moo ci nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo dogalee koo xam ne daa wooroon nga jox ko lu mu dogoo keroog bis boobu liñ koy fay ci tuyaaba yow dina la fay lu toll lu bokk tag yow li nga jot a woor. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saay bu koor ñëwoon dinañu yokk ak tabeem dinañu gën a tàlli moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tabe bi gën a rëy boo xam ne doomu aadama dina ko def ginnaaw joxe bakkanam moom mooy laaye biir nit ñi ci wàllu xam-xam. mooy tabe bi gën a rëy boo xam ne nit dina ko def ci weeru koor. bi ci tegu mooy tabe boo xam ne da ngay jéggal ñi la tooñoon nga baal leen te yàlla rek a tax. ñetteel tabe bi mooy su doon borom daraja nga wàcc sa bopp ba nit ñi mën a jot ci yow. kon tey loolu moo nekkoon bind bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy tabe rawatina ci weeru koor te nangul ñu suñuy jaamu yàlla jéggal ñu suñu rëcc rëcc. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.